mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di siyaar bu baax di am mbégte bu baax tey ji daje gi ñu daje fii ki ci kaddu gi mooy Serigne Mbacké Sarr Touba Guédé bokk ci jëwriñ yi nga xamante ne ñun ñoo yor liggéey bi seq koog suñu rakk yi nga xamante ne toujours ñuy soññi di rafetlu it teewaayu gaa yi ñëpp ndax tey jii am nañ mbégte lool ndax liggéey bi nañ ko fooge woon ne day yeex wax dëgg yàlla yeexut ndax bañ xëyee suba ba léegi gaa yaa ngi liggéey te it canal yi tàngaay boo xamante ne am xet goo xamante ne wax dëgg yàlla neexut te ñu ngi koy jaayante di ci ne kon nag képp ku ñuy seetaan daal liggéey baa ngi nii xidmatu bu Serigne Mbacké Bousso la dëkk fii ci nekk fii ci Guédé di liggéeyal Serigne Mbacké Bousso ci dëkkam bi fii ak mboolem li wër Guédé lépp di ko def par 15 jours yu nekk ñu koy def ren nag ñu ne nañ doorewaat
ci canal yi comme taw jot na ñu dugg ci canal yi fas yéene koo sekkar ci ba mucc ay ba bu tawatee rek ndox mi lu ci wàcc rek mën a dugg ci kaaw yi incha allah kon ñu ngi ci soññiwaat ñëpp di tàllal loxo ñëpp nag ndax liggéey bi métti na métti goo xamante ne képp koo xamante ne nekkoo ci rek mënoo koo xam kon nag ñu ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ ñu àndal ñëpp ñu gën ci amaat Pastef gën cee laxasaayuwaat gën a jaajuwaat gën a nekkaat benn gën a fonkaat liggéey bi te xam ne lii yombut lii tànneefub suñu borom la ndax lii bu ñu ko defu doon yaakaar naa ay nit ñooy jóge feneen ñëw di ko def comme ñun la yàlla def nag ñu nekk biir Guédé di xëy ci biir Guédé di fi liggéey suñu lépp nekk Guédé ñu bokk ci ñi borom Guédé tànn ñuy seetal fii kon nañ sant yàlla bu baax te gën koo fonk bu baax gën cee soññee bu baax a baax. ñun nag yàlla dafa dogal ñuy yëngu ci xidma tuddee ko xidmatul Serigne Mbacke Bousso ànd koog jëwriñ yoo xamante ni muy Serigne Mamour Bousso di yëngu ci mbale ak setal ak di lépp loo xamante ni wàllu social ñu ciy yëngatu ndax liggéey bi kat liggéeyuñu kenn dañuy liggéey te yàlla tax di liggéeyal Serigne Touba ci dëkk Serigne Touba bi fépp foo xamante ni ak fu mu mën di doon xooluñu ko bokk xooluñu ko bokkul liggéey bi fi ñu ko tënk mooy fenn fukki fan ak juróom yu ne ñu dajee benn gox bale ko ba mu set ñu tonni ko dem tuuri ko ca kàmb ya fukki fan ak juróom yi talaata ji ñu def benn kër membre ànd ak ñoo ñu dem li nga xamante ni mooy daayira bi nga xamante ni moom la ñuy wàccaayee màggalu Touba nga xamante ni addee jooju nga xamante ni moom la ñuy laaj suñu demee ci daayira ba dañ koy waajalee màggalu Touba suñu demee ba màggal jot ba benn fan safar dikk ñu ànd ak mbooloo mi jëwriñ sëñ Xaadim nekk ci kanam ak sëñ Naar ak soxna Faati Bousso ñoom ànd ko ak mbootaay yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun lëkkale soxna Ami Mbay jiite ko ak soxna Faati Bousso ñu dajale suñu addee nu mu toll ñu jëbal ko sëñ bi mu defal ñu ko ci gasoil bi nga xamante ni moo jëm ci liggéey mbalem Touba mi ak xéewal yi nga xamante ni moom la Baay Faal yi suñu liggéeyee pare moom la ñuy yóbbu xidma bi nag yàlla dafa dogal bañ dalee soso ba léegi saa bu ñu àndee alxames bu jot dañuy ànd dugg ci li nga xamante ni mooy biir marché bi boole seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ak taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni dañuy yëngu ci marché bi di yëkkat seen addee di leen ko jox ñu koy toggal jaamu yàlla yi di ko jox jaamu yàlla yi kon yaakaar naa ñi ngi yëngu ci lu bëree bëri ànd kook ay ndaw yoo xamante ni liggéey Sëñ Tuubaa rek ñu si tàllal bépp kilifa diine ak kilifa aada di si tàllal tamit képp koo xamante ni mën nga see jàpp te yàlla tax ndax ñett yi kat soxla nañ ko muy doole poos ak doole akom xel ak ko am doole kon yaakaar naa ñett yooyu suñ ko amee rek yaakaar naa luñ bëgg suñ xidma bi danañ ko kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di sant tamit ñi nga xamante ni ñooy suñuy jëwriñ saa su ne saa bu ñu xewlee ñu ànd ko ñu muy waa Xidmatul Xadim bu Serigne Touba bi nekk ci jumaay Touba ji buñ ci tuddee sëñ Mourou Diop rek ak Serigne Mamor danañ ñuy baaleel ñëpp ñu ngi leen di sant baax di leen ñaanal ñoom ñi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ ñoo njiit ci liggéey bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm tey ñaan ci daraje Serigne Touba fépp foo xam bëgg nañ koo egg yàlla na leen suñu borom eggal ci barke Serigne Touba mbootaay ga nga xam ne yaa nga ca di yëngu ci mbale mi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla tubaar fakàlla macha allah màggaluk Touba dañ koy bale ba mu set wicc waaye màggaluk Touba ba màggal xaw naa sori kuy liggéeyal Serigne Touba nag dañ daa am tànk kanam waaye amul yooyu ginnaaw xel yi dellu màccaat ñuy xale yu ndaw yoo xam ne ku ci nekk macha allah sa loxo bu setee nga mën a bokk ki mag suñu borom xelal leen ñu jàpp ci yoon wi danañ ko yaatal di ko def fukki fan ak juróom yu ne ñuy setal lii nga xam ne mooy Touba ba mu set wecc lépp luñ ci man danañ ko setal ba mu set wecc luy mbale danañ ko génne lépp lu bon lu ne danañ ko génne biir Touba lépp lu baax ñu ànd kaak moom ñëw biir Touba gi képp koo xam ne nag yaa ngi ci yoonu Serigne Touba bi ñu ngi la ciy woo di ci woo ñëpp fii ba France fii ba fu mu mën di toll ci fu ko Serigne Touba dogale rek ñu ngi lay woo ci yoonu Serigne Touba bi ndax Serigne mbale bii kat lépp lu ci waay def Serigne Touba dana la fay ndax lu toll ne li set li digg loxo bii nga setal ko ci yoonu Serigne Touba bi boo ko defee yomal xiyaam bis penc sa bàmmeel day leer nañ te nee nañ sa fa nga tëdd day leer nañ kon képp koo xam ne yaa ngi Touba di murit Sadex ñu ngi lay woo ci setal Touba gii ndax setal Touba day lu am njariñ da lay raxas àdduna raxas la àllaaxira liy raxas àdduna di raxas àllaaxira nag képp koo xamante nii rek yaa ngi koy yaakaar mu yor bakkan di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ñu ngi la ciy woo ñu ñëw raxas sunu àdduna raxas sunu àllaaxira ndax yoonu Serigne Touba bale moo ci gën ci yoon wi te Serigne Saliou daana ko wax ne képp koo xam ne bale nga lu toll ne liy tàllal loxo bii rek da nga leeral sa àdduna leeral sa àllaaxira kon ñu ngi ci woo képp ku yor bakkan leen ñaanal waa ñi nga xam ne tamit ñoo ñëw ñoom tamit fekk ñu ci xidmatu Sëñ Mbàkke Buso bi ànd ak ñun ndax rafetlu lii ñuy def ñu ngi leen di ñaanal suñu borom wéral seen i loxo ba li ngeen naal ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi ba tax ngeen jóg sol seen i dàll di ci dox Sëriñ Tuubaa yàlla na leen ci jox lu kawe seen njort ñu ngi ñaanal li Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa suñu borom guddalaw fanam wéral ay cëram ba li mu naal ci yoonu maama mi mu daw ci lu kawe njortam di sant Sëriñ Mamour Buso mi nga xam ne moom lañu àndal ci yoon wi nga xamante ne nii macha allah nekk na koo xam ne sëriñ bu oyof la bu yaatu la fépp fooy liggéey Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mamour moo la fay jiitu moo la fay mujj tamit
lépp lu ñuy joxe tamit mooy njëkk a joxe mooy mujj a joxe ànd koog soxna Fatou Thierno mi nga xam ne mooy ndigal lii nga xam ne moom laa taxawee di wax ndax dañu ne ndigal caabi la bu ëppee du tijji waaye bu yéesee du tijji di ko ñaanal it nga xam ne mooy yaay falub sëriñ Maam Mor fépp sëriñ Maam Mor taxaw te nekku fa moom mi moo fay taxaw def fa jëf ju rafet ñu ànd kaak moom muy sëriñ mi soxna Fatou Thierno di ko ñaanal suñu borom guddalaw fanam moom it wéral ay cëram ndax bu sa baali bu ko neexoon mënoon naa jël kolam gu mag yaatal ko loolu te par force lu nu amee àddiya dañ ko koy jox par force duñ ko ci neexal ndax ba ko maamam di liggéey suñu maam xamuñu woon fu mu nekk kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di soññ képp koo xamante ne rek yaa ngi yor bakkan di wax ashhadu an laa ilaaha illallah te bëgg a raxas sa àddina raxas sa àllaaxira nga ñëw ñu bale Touba. asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo sant leen gërëm leen remercier leen man Mouhamed Cissé laa tudd dëkk fii ci koñ bi sama kër a ngi nii juste à côté ñu ñëw fekk leen ngeen nekk ci lu am solo lii nga xam ni buñ ko teeloon yëg dañuy ñëw sumeeku ànd ko ak yéen parce que lii ngeen di def ni mu leen waree noonu la ñu waree loolu moom dañ koy jégalu bu baax a baax parce que dañ ci am part de responsabilité waaye nag lii yëpp rek li ko waral mooy am ay homme politique yu nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bi ca defuñu li leen war parce que très franchement lii bu ñu defoon li leen war nii mu demee nii tamit du ni demee ñun suñu combat politique lii da ciy bokk maanaam jële fi li fi nekk ba li war ci dëkk bi di fi ñëw di fi egsi parce que fu mel ni Guédé moom boolewuñu leen ci dara te président Macky Sall am na yéene ci dëkk bi mais ñen ñoo ko koy eggalee parce que yàlla rek moo man lu ne mu gis ko lii président Macky Sall xamu ci dara homme politique yi fi nekk ñoo ko war a eggee comme defuñu seen rôle nag très franchement ñoom la ñuy indexé di leen wax ne nañ bàyyi xel ci population yi nañu bàyyi xel ci nawet bii di ñëw ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lu jëm ci wàllu googu nañu sóoraale Touba xam ni saa bu tawee nit ñi ci ay jafe-jafe la ñuy nekk loolu moom ñoo ngi indexé le ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu jëm ci mbënn mi di leen ñu bàyyi xel lii parce que lii moom mënul continuer benn taw deuxième taw dëkk bi commencé taa vraiment loolu moom nekkul lu nga xam ne image bu rafet la ci président Macky Sall malgré bu dee moom la ñu àndal tamit ñun dëgg la ñuy wax fi askan wi féete foofu la ñu nekkee ci loolu la ñuy wax di leen wax ne daal vraiment lii moom acte noble la parce que tamit réew du président rek koy defar ñëpp a ci jóg jàpp ci ku ne bay ci sa waar li nga ci war a def nga def ko ci di leen sant di leen gërëm di leen wax ne vraiment engagement yi moom ñoo ngi ciy ànd ak yéen parce que lii moom mooy engagement patriotisme mooy loo gis lu war a yàqu nga sumeeku defar ko. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.